jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci info acti bës Ousmane Sonko amati turandoo bu bees tukkee ci coordinateur honorable député coordinateur Pastef commune bu Touba di Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi nga xamante ne rek ñëpp ràññee noon ko ci Pastef rawatina fay nga xamante ne rek moom moo di diwaanu Touba ak Mbacké ni ki tey ji rek muy première taawum doomam première doomam mu tudde ko ki nga xamante ne rek moom moo di kii di président bu Pastef wala ex Pastef di Ousmane Sonko bi nga xamante ni rek jamono ji mu ngi nekk ci kaso bi ginnaaw bi nga xamante ni rek déclaré nan candidature kii di Bassirou Diomaye Faye di candidat wu Ousmane Sonko ñaari fan rek ni ki tey ji moom kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu am doomam tuddum bi nga xamante ni rek moom lay def jëmale ko ci doomam mu tuddee ko ki nga xamante ni rek moom moo di leaderam bi di président Ousmane Sonko mu nekk loo xamante ni rek mujj na jur mbégte ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di patriote yi ne ak sympathisants yi nga xamante ni ay farandoo ay soppe kii di Ousmane Sonko lañu ba loolee waral na ñoom ñëpp dal di yëngu ku demee ni maître Ngagne Demba Touré ak yeneen i ay boroomi ndomb tànk ci parti Pastef rek wala ex Pastef di ko rafetlu bu baax a baax muy turandoo bi nga xamante rek turandoo bu bees la bu kii di Ousmane Sonko tukkee ci honorable député waaye itam nekk coordonnateur Pastef ex Pastef foofee ca département bu wala boog foofee ca commune bu Touba waaye département bu Mbacké jërë ngeen jëf bokk internet Info Actu Buzz wi leen di abonné activer cloche de notification bi ngir yeneen xibaar